Assalamualaikum mbokk internet ci Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude cas yëpp luy jël dafa leen ko sur le plat ngeen tànn si bu la neex. Famille Seck ku tudd Kéba Seck tudd Wally Balago Seck deret la c'est la famille Faramareen ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Bambale Seck Mandiaye Seck Kéba Seck Wally Balago Seck fu mu toll nii mun nañu wax ni bokk nañ si nga xam ne nii ñoo téye musique sénégalaise et puis boo doon def sa pourcentage si wàllu musique famille par famille fu mu toll nii mun nañu wax ni ak 40% Faramareen fu mu toll nii ñoo téye les musique sénégalaise ba yow mën naa gis. mën nañu wax ni 20% Wally Seck la Kéba Seck fu mu toll nii bu dee am na 10% wala 5% donc c'est normal. Alors ñu bëri leen yaakaar ni peut-être race fam seen famille nag lu ñuy mën a wéy rek maanaam des fois mu am ay quelques problèmes yi nga xam ne nii am na seen diggante ba c'est normal comme famille boo gis Sénégal wala famille boo gis ci àddina bi dina am ay quelques problèmes. mais démb wala barki démb sax dañoo gis kii di Kéba Seck fu mu toll nii nag mooy yëngal Sénégal moom la xale yi di topp comme ni ko waxee waaye moom nee na yëgu ko sax waaye gannaaw bañ ko laajee si relation ak kii di Wally Seck surtout kan mooy le number one si musique sénégalaise xam ngeen ne kii di Wally Seck waxoon na ne moom mooy number one c'est le numéro 1 de la musique sénégalaise waaye Pape Cheikh Diallo gannaaw ba mu ko invité émission boobu di Midi Plus lu mu ko laaj mooy kan mooy numéro 1 si booy lu mu ko wax sans hésiter c'est Wally Balago Seck moom mooy number one loolu jarul sax wax donc peut-être après Pape Diouf Bambali Mandiaye Seck ñoom ñëpp ñoo ngi si biir waaye kii daal di Wally Seck moom daal moom mooy number one en plus moom da koy déglu di ko déglu ba du xam sax nombre de fois yu mu koy dégg suñ bu nekk si otoom à chaque fois bu tegee kii di Wally Seck mun na ko répéter ko waat une fois maanaam di replay du musa doyal si kii di Wally Seck. mu mel ni rek relation bi nga xam ne nii doom ak papa moom la nar a am moom la Kéba fu mu toll nii am ak kii di le chanteur du peuple le choix du peuple Wally Balago Seck waaye ba léegi nee na ba léegi à chaque fois day am satisfaction bi nga xam ne nii bu gisee ay Bambali Seck ay Mandiaye Seck màgg bi ñu màgg bay woy muy neex Sénégalais yi bu baax a baax ñuy di déglu mu mel ni c'est la famille waaye tamit kenn moom fu mu toll nii Kéba Seck parce que tamit ak lu ñu mënti wax xam nañ ni. Kéba bu mu ñëwee yàgg na waaye bu mu siiwee tamit yàggul waaye fu mu toll nii moo ngi bay waaram bu baax a baax ci musique sénégalaise kenn dootu présenté kii di Kéba Seck ci musique sénégalaise soirée mu fees dell bu tëggee concert mu fees dell waaye rawatina à chaque fois bu génnee son tamit mu doon buzz xale yi di ko challenge foo dem ci réseau social boo dem fekk fa kii di Kéba Seck waaye ñu koy encouragé bu baax a baax encore une fois mu nekk lu rafet li nga xam ne nii wala ay témoignages yu rafet li nga xam ne nii kii di Kéba Seck def na ko si Wally Balago Seck mbokk internet yu Wassare célébrités li lañ doon tey seen biir rubrique seen biir émission wala rubrique l'homme de la semaine l'émission li nga xam ne nii moo di indi lépp loo xam ne moo doon actualité waaye di souhaiter bonne fête de Tamxarit ngeen def si télé di nànk surtout maa yéen tukulóor yi acca moo ngi noonu mbokk internet ci Wassare célébrités di jox dig daje ba suba incha allah ciao merci beaucoup.